donc sir mohammed mbay mo gis wajaju nako yorna xam nga dafa am bo duggé ci sen système dafa am lumay luñu lo xamni mi ngi fa bo né sarax dugg dañuy wax ni dafa am ño xam dañuy dañ lay wax nan wa amna ay gel yo xamni ousmane sonko mo len don doxane quoi donc gel yoyu yor nañ ay affaire ousmane sonko ñi nan la gel bi amna ay audioum yum koy doxane ni ñi nan la gel bi yor na sax ay videoum gel bi yor na ay nangam gel bi légui dañ nan la gel yoyu ay ex gelu ousmane sonko lé il faut ko dougu sen système bi nak pour xam dañ nan la ay ex gelu ousmane sonko lé légi ñi yor nañ vidéo ñi yor nañ ki ñi yor nañ mi def taafene ñi yor nañ ko ci nek lool ngay téé légi da fay melni yow da nga dem à la chasse de ces ex gel de Ousmane Sonko entre guillemets légi da nga dem bané ah xamna benn gel fu tuddu Binte lu sante ndjay ne gel genn na Ousmane Sonko mais 6 mois yor na ay audio Ousmane Sonko yorna ay vidéo Ousmane Sonko yorna ay li Ousmane Sonko bo xasse bo wax lool rek nga wax ko kenn ku rataxlé ku melni sen wax yi di doon wër ci plateau amna ko mané sax yag na wër ci plateau mais man ko man dara Sénégal intéressé ma xawma dara man Sénégal nit mu na fa tok 100 ans duma ko yé parce que man intéressé wuñ ma dara Sénégal intéressé wuma duma yew wala ni xol li jëttuma len sax mo tax nit mën na wax ay connerie tank toguma ak sénégalais mënuma xam ay connerie nit ki man nu may gis ni parce que dara ci ñom intéressé wuma duma yow ba lijeenti len dina yow nak lijeenti li dal sen kaw mais ñom buma len lijeenti parce que ay man japp na ay victimes lañ ñom ku ci déma na rest in peace aux victimes ku ci déma na man ma jalé la né victime déna parce que xamuñ dara lu xew ci sen réew ñom dañuy teñ xëñ ni rek donc man buma yow ñi nek ci kaw lay lijeenti xol lan lañuy wajal pour door ko ay bombe ñu nañu door sen société donc ñi té ñoñu ñi nek ci kaw bombe ñi préparer ñi nek ci souf ñom ay ré lañuy def ay ré donc ñoñu da nga leen di xol di leen yërem mo do mané won yërmand bu reey la yor ci ñom mo do ku ci genn ci ñom rek dama japp victime la donc ñom dañ fa melni dañuy dem à l'assaut des informations de mœurs sur Ousmane Sonko ku ci yew lool ngay def légui bo ñëw taxaw comme nous Sidi Mohamed Mbaye def mais dafa door waaji def na ko yor na xamna ay gel yo xamne ay ex gelu Ousmane Sonko lañ yo xamne jox nañ ko ay audio ak ay vidéo mais bëggu ñoo feñ légui mom Sidi Mohamed Mbaye laaj wajoju wax ak waji dem ci benen ay autorité mom tam jam né Sidi Mohamed amna ay audio ak ay vidéo ay ex gelu Ousmane Sonko tout affaire yo parce que ñom tamit autorité yoy mom lañuy jël pour mën ci doon ministre wala pour mën ci doon maire pour mën ci doon député wala pour mën ci am doolé ku ci nek da ngay am lu ngay wut dafa am ay racketeur dafa am ño xamni ñi nek ci kaw ñom dañu bëgg am place donc bo indé dara ci Ousmane Sonko da ngay am place donc ñomit c'est une million lañuy dajalé tek comme mercato di jënd affaire ci lu jëm ci Ousmane Sonko légui Sidi Mohamed Mbaye dafa door waji dem ci ay autorité xamal ko ni Sidi Mohamed xamna ay ex gelu Ousmane Sonko yu am ay vidéo yu am ay image am ay waxuma Adji Sarr nak ah bon waaw mi ngi ko def ci clé légui waji mo dem ci ay autorité fu bari la samp nak fu bari du ben autorité kay fu bari la samp parce que autorité yoy tam dañu bëgg fa ñom tamit dañu bëgg tok té gis nañu séri morom dañu wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw motax ñu tok té ñom tam bëgg nañ tok ouf caisse gi donc buñ amé lan luñ mëna for ci Ousmane Sonko indi ko dañuy fallu nonu la démé waji ci bopam mom Sidi Mohamed Mbaye moko laaj xaaliss nako légui pour mu mëna dem ci ex gelu Ousmane Sonko yoy ñu jox ma information parce que bëggu ñoo siw ñu jox ma information yoy man il faut man ma tek ci ñom 15 millions 15 millions la ñëk la tédé 15 millions pour ñu tek ci 15 millions ñoñu boy bi di waxale té boy bi ci bopam la wax jëlul 10 millions dé boy bi jëlul 10 millions boy bi dafa encaisser ay millions dafa encaisser ay millions jëlul 10 millions la mom dafa waxale Sidi Mohamed Mbaye 15 millions la ko laaj mu waxale ak Sidi Mohamed Mbaye ba 10 millions dem la 15 millions waxu dañ lepp dé boy bi encaisser 5 millions dugal ci downam mom boy bi di wër man xawma turum jël 10 millions dem jox ko Sidi Mohamed Mbaye
Sidi Mohamed Mbaye comme encaissé na 10 millions mom tam xamatu lu muy def mu jël ab kelam comme moko waxone kelé bi mu jël kelé bi rek jox ko ko dem yonam affaireu dem la ñi lekkande sen biir legui waji mom encaissé na 5 millions 15 millions la mu encaissé 5 millions jël 10 millions ya jox Sidi Mohamed Sidi Mohamed Mbaye lek 10 millions ya 10 millions sénégalais la sénégalais ma ngi gis ñi wax né mais sen 15 millions mo dem autorité bi day dama jëlat benen autorité bi day dem jëlat benen 15 millions rek mom ñakul dé boy bi mom moy wër ci waaw di porter plainte té momul momanul mom kay 5 la laal Sidi Mohamed dor 10 mu sisu autorité ñu jox autorité bi kélé autorité duggal xol gisul dara wa mais jeune homme gisuma dara ah no xaram dem ci cinéma non calme no graw parce que autorité bob nonou du 15 millions dëru du 15 millions mom lan la débloquer mais 15 millions sénégalais la mom mën na ko ñak mom turum bëggu ñu feñ rek mom bëggul turum feñ ci mom kessé légui nak boy bi ci bopam mo tok sisu né man nan la lek 5 millions Sidi Mohamed Mbaye lek 10 millions ba paré clé bi amul dara mais boy bi duma ko def motax mu nan muy wax nan non sen yon néw ci man ak Sidi la parce que mënul nangou ni mom mo lek 5 Sidi lek 10 ci ay jaxat mais autorité bi mom da daw nangul turam feñ nangul santam feñ autorité je parle d'autorité ñen dégg bama développer ba paré ken duma soroxé donc autorité bobu x mom ci bopam né mom engagé wu ci donc affaireu APR la affaireu dëmm la affaireu lekanta la affaireu dorante la le gars yonam nek ci mom da nga jox kelé rek mu yobul autorité ba autorité bi mo ubbi xol xamni dara rew fi le gars yonam rew ci le gars amna mais ay baadu la lañ 5 millions la yor rek mom le gars 15 la té ñu jox ko 15 mu jël 5 jox Sidi Mohamed 10 donc boko joxé kelé du fi nek na day vérifier yonam nek ci mom dur rek 5 am mom japp na ni Sidi Mohamed perte na parce que Sidi Mohamed da koy gëmlo ni 10 yi dama koy jox geli ñoma jox information deugul na ko ci kelé donc geli ñoma laaj disi legui day jël comme dafa gëm lo waji ñaari gel yu fo la day melni ku jox ben gel bi 5 millions benen gel bi 5 millions lay waji amna 5 millions kon doko jox ay kelé muy dem di brancher ay kelé nan day xoli mom yakamti na mom ba jox ko autorité ba taxawé na lé autorité bi tamit mom xol 15 millions yoy yu mu génné mom nan la ci mëna amé 150 millions wala 1 milliard 500 millions lolu moy deal bi rek donc koku bu don yow mi do fi nek na da ngay brancher kelé il faut nga nek intelligent pour meuna blanger kay bi pour meuna satch mais bro yow mi am fukki dërëm xey am ben 5 millions nit ci ay tay naka saxanda ci jël kelé transmettre do fi nek nan da ngay brancher nan da ngay litchenti bu don yow mi ak sax xone ak sax son do fi nek nan da ngay wëri ordinateur nan da ngay brancher kelé bu dé ab bandi bu melni man la nak damay jël sama temps brancher satch sax image dugol ko ci benen kelé dugol jox ko kelé ba jox ko benen kelé ba fekk man amna image yi mo continuer di ci dor ñeneen lolu il faut réfléchir dof yi ni taxaw ci plateau yi tambambal yi amuñu bop ingénieur social bobu nekul ci ñom duñuy bandi dañuy bandi lu ni rek média bel mais duñuy bandi amuñu cerveau bu doon man mi mu teggu ci man dama koy rekati exfiltrer ko jël même image dougal sama clé jox clé ba yorna image man dama ci dora di continuer do boba do soxla ci Sidi Mohamed Mbaye sa ayuma soxla rek dama la amna clé bi mi ngi ni rek door di mën na ci liggé xaliss bu bare mom dof la mom do 5 yi la gis rek tit donc affaire bi histoire bi ni la démé do affaire Adji Sarr do affaire Ousmane Sonko affaire Ousmane Sonko la kon ñi leen di wax naan ay image vidéo buma leen doon wax nonu vidéo bobu soit disant vidéo buma leen du bobu bobu ñu bëri ci yakamti mais bobu man ma ngi ci liggéey bu doy war té bës bu jotté wax na leen ko dina genn wax leen ma ngi ci liggéey bu doy war ak ay kilifa tam yu am bop yalla may ci xam ñi ngi ci déggo ñi ngi ci waxtaan ñi ngi ci placer pion ñi ci ñu ma wara liggéey ma ngi liggéey ñom ci lolu té ma ngi koy développer bu baax ma sha Allah ko yoy yakamti wu mako donc luma len di wax rek mo il faut pas ngene mel ni ñu tite
wone tike video rek gay daw ha video lu soit déjà vidéo de Adja Sarr Ousmane Sonko dal len tay len ñi yakamte ay information dal len tay len bu len yakamte wax lo len xamulen lu demmi di lejeenti nekku len ci système bi xamulen nopi len dal len bu len deug fo len deugé vidéo rek daw men sen nalaw yakku fameuse vidéo Ousmane Sonko Adja tal len gay légi nak deug na comme tout le monde ñu né dooro gay la deug na tamit boy bobu nonu né du dooro gay légui lan mo wara nek sama wal man mi nga xamni kenn duma conditionné duma doomu kenn duma mindanu kenn yoni wuma man ma engagé def sama engagement personnel est-ce que je dois être parce que dañ né dooro gay rek ma teub né dooro gay la wala dama wara nek ko xamni dama wara joxe de réelles informations lo xamni duñ mëna téggé ko ëllëgé donc nonu lay jëlé sama temps ni ma xamé ni histoire bi nu mu démé que du affaire Adja Sarr affaire ay soi-disant gel yu ñu créé né dañuy gënë Ousmane Sonko ex ay gel Ousmane Sonko la ñuy yor ay éléments Ousmane Sonko soit ay audio soit ay vidéo soit ay nangam ak nangam donc ñooñu nga xamni yag na fi gaay yoy lañu utiliser dit wut khalis di gem lo ni yorna xamna ben ex gel Ousmane Sonko xamna ben nangam ak nangam man mi yorna ci ay yu bari yuñ may jox ay WhatsApp Ousmane Sonko numéro Tigo mi ngi fi ñu mo def kenn xamul numéro Tigo ay audio yi ay nangam nangam moy luma leen waxon ay audio yi sax audio yo xamni amul ben signification en fait audio amul ben signification ni jël di tek ni nangam xamna filial bob filial bob doxna ba xam fa lu bari mo do may wax nan deug bi lima fi xam dafa bari te lima waxul dafa bari Senegal li fi daw lima fi xam dafa bari lol way lima ci waxul lima ci dul wax tamit dafa bari lol Allah deug bi akamako maîtriser akama xam li fi daw yofu dem yi fi daw akamako xam motax man len bu ton wutum khalis man deug bi ken dum ko eppele amul kuy yor micro fi di defi live wala di wax ko xamni lila yalla may ci a part pap aleñan je le dis haut et fort a part pap aleñan dom adama bo xam le fuma badre mu coupe xamna lu bari wajoju ak bari lu mu xam man fuma deggante ak mom fuma badre grand ya ceci mu coupe ko duma yegali sax moko yegali mais a part ça lima xam ci dekk bi li fi nek ci mafia ni gaay di lekke fuñu ne wallahi alazim lima ci xam dafa bari lol motax lu genn rek damay xam li moko waral lu yeungu rek damay xam ni li moko waral motax affaire